أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتنا بظفر وبعد ومدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di wëy ci fàttali wante bi ñuy def ci ruuxul adab di téere Baay Ñas bi mu njëkk a bind kon dars bi weesu baa ngi doon wax ci itteel gu xam-xam itteel mu ngi waxoon ne lim la waxoon jiital ko yëpp mënul ñàkk nag foog nga jiital xam-xam jàng moom mooy jiitu ci diine boo buggee jëriñu mu ne na nga fexe ba sharia bi nga xam ko mu waxoon ne mu ngi gëñ ci dundam ne xam-xam mooy njiitu jëf maanaam balaa ngay jëf wala balaa ngay wax da ngay xam kama ata comme nim dikkee antaaha tukkee ci yonent bi nga xam ne mooy gën gi yonent ndax loolu yonent ko wax wane ne xam-xam moo jiitu wax jiitu jëf Baay waxoon nag ne boo duggee ci sàkku xam-xam mu wax la ne li ca jiitu na nga sàkku ñeenti xam-xam waaye mu ne ba ca jiitu mooy nga xam borom bi nga xam ne moo la moom yàlla moomu nga ne mooy sa borom na nga fexe ba xam ko waaw xam ko nag mooy dem ba xam li olof yëpp di wax te olof yëpp xamuñ ko muy lu dul yàlla neen la mu ne ñaareel ba nga xam nag lu aju ci jaamu yàlla gannaaw boo ko xamee nag xam googu du jëriñ lu mooy nga jaamu ko natijatul maarifati al iqbalu ala allahi Baay daf ne meññetu maarifa bu dee maarifa xam yàlla am na résultat mooy jublu yàlla noo ko gën di xamee di ko gën a jublu moo tax mu ne gannaaw boo xamee nga xam nag loo xam ne day aju ci jaamu yàlla te loolu boo ko defee ci ngay doon koo xam ne ku dëggu la mu ne ñetteeli xam-xam bi gannaaw xam yàlla xam noo koy jaamoo mu ne nga xam nag xaalu bakkan bi ndax bakkan moom mu ngi fi rek di yàlla lu bu la yàlla defal li mun la def la kon bakkan boobu di la yàqal na nga fexe ba xam ko xam ci ay woram ndax day wor xam ay fexeem xam ay ñaaw-ñaawam loolu na nga ko xam waxoon ne bakkan bi am na ayib bakkan moom ayibam ñëpp xam nañ ko mooy digle lu bon rek moom bu yàlla waxee rek mu digle safaan ba waaw mën nañ ko defar nag bam topp ndigal yàlla mu waxoon ne xol itam am na ayib xol mooy leneen lu dul yàlla nekk ci mu waxoon itam ne ruuxu itam am na ayib ruuxu mooy ngay jaamu yàlla te di ci jublu leneen lu dul yàlla mu waxoon nag ñeenteeli xam-xam ba nga xam ma ne woon boo seetluwul da ngay jàpp ne tudd ko waaye mu ne waxoon la taqool teggin yow mi nga xam ne da nga soobu jëm ci yàlla ndax mooy buntu bi la wax amut beneen buntu lu dul ne mooy buntu bi ci képp koo xam ne day ut yàlla ci teggin nga mën a jaar pour am yàlla boobu ngay ut mu wéy nag mu ne wal takku na nga nekk xaashi an di ku ragal yàlla na nga nekk nag di ku ragal yàlla nag moom firi yi bëri na waaye ba ca gën a gàtt te gën caa wër mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci nim ko bëggee moom yàlla du wut ci nim ko bëggee te loolu la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne loolu mooy yoonu sufiyanke sax daf ne at tasawufu imtisaalul ma'muraat wa ijtinaabil manhiyaat min xaysu yarda laa min xaysu tarda mu ne yoonu sufiyanke mooy nga topp ndigal yàlla yi bàyyi tereem yi ni mu ko buggee moom yàlla du ni nga ko buggee
moo tax bàyyi ne wal takku na nga nekk xaashi'an di ku ragal yàlla. Ragal yàlla mooy topp ndigalam yi ngir yaakaar lim ci dige, moytu tereem yi ngir ragal lam ca dële ci ay tëkku. waaye loolu muy ci tàmbali, waaye nag ku góorgóorlu mun nga dem ba di nga topp ndigal yi sax te du tax du ne xemmem digam yi moo tax, di nga topp bàyyi tere yi te du tax ragal mbugal yi moo tax, waaye danga koy def rek ngir sopp yàlla, ngir sant yàlla rek. macha allah ay daraja la daal ragal yàlla, ndax yàlla nee na ittaqullaha mastata'tum, waaye nag ittaqullaha haqqa tuqaatihi, ragal leen yàlla kem seen kàttan, waaye itam ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragalam. mu ne axaa tawaa duin, ngay borom ak toroxlu, del toroxlu di suufelu. waaw nit warta rëy-rëylu, da nga war di suufelu ak daraja joo munti am rek. li tax nga war a rëy-rëylu daraja jooju xanaa mbindeef mi nga ko mun a jaay, waaye booy teewlu yàlla doo mun a jaay benn daraja. moo tax bàyyi ne axaa tawaaduin, nay borom ak toroxlu, del toroxlu. fa lasta déet yow bil wadii ci toroxlu boobu fi taxaadu ngay toroxee. gis nga suufelu du tax mukk nga suufe, day tax sax keñ nga kawe. ci yonent bi li mu wax sallallahu alayhi wa sallam, man tawaadaa lillahi rafa'ahu llah, képp ku toroxlu suufeel sa bopp ngir yàlla, mu ne yàlla yëkkati la. kon loolu rek la bàyyi woyaat fii. li ma waxoon rek bàyyi moom woyam xanaa nga ñàkk xam noo koy delloo, waaye lépp ci alquran lay dellu, lépp sunna yonent bi lay dellu. moo tax mu ne na nga ragal yàlla, na nga doon borom ak toroxlu, suufelu. mu ne duusi nag ci toroxlu googu wala ci suufelu googu fi taxaadu ay ngay nekkee ku suufe wala ku torox. mu ne fal ilmu, mu andi misaal fii nag bu yéeme. mu ne fal ilmu, xam-xam, wal ghina ak koom, xam-xam connaissance savoir, wal ghina ak koom mooy richesse, wa xisbun ak naataange. lim lay junj foofu mu ne xat ata dikk na wa xarakaatul xafdi, te mask ak suuf rasat sax na fiihinna ci ñoom. wa xarakaatul xafdi fiihinna rasat, wa xarakaatul xafdi te mask ak suuf rasat sax na fiihinna ci ñoom. mu ne fal ilmu nga wax mu ne wal ghina nga wax, wa xisbun nga wax. mu ne yooyu yëpp dañ leen maas ci kasra, maanaam maska suuf, di wane ne yooyu ñu ngi suufelu. mu ne yàlla yëkkati leen ba ñëpp bugg leen. gis nga xam-xam biñ ko maasee suuf nga ne ilmun léegi xam-xam yàlla yëkkati suufelu woowu ba maas boppam ci suuf, yëkkatiku na ba ñëpp bugg ko. amul kenn ku buggut xam-xam. ki gën a réer sax boo ko waxoon ne yaa xam rek mu kontaan. ki gën a réer boo ko waxoon ne yaa réer mu mer. kon xam-xam moom ñëpp ko bëgg. wal ghina koom, richesse moom loolu moom ñëpp ko bëgg. loolu moom laa yaakaar naa jaru sax firi. wa innahu li hubbil xayri la shadid. yàlla ni melale doomu aadama bi mu ne bëgg alal moom ku tar la ci, daf cee tar. waaw kon richesse, ghina, gis nga biñ ko maasee suuf ghina maanaam suufeel na boppam, yàlla yëkkati ko ba ñëpp a bëgg koom. xisbun muy naataange, gis nga bi mu commencé ci suuf muy suufel yàlla yëkkati na ko ba ñëpp bëgg ko. loolu lay junj foofu. mu ne wal jahlu réer, contraire yim andi woon fële lay andiwaat. mu ne wal faqru ak ñàkk, wa jatbun ak bekkoor mooy sécheresse, contraire u naataange. xoolal da nga ne ja wal jahlu ja, mu ngay maas boppam ca kaw di kawe-kawelu. wal faqru ñàkk kenn bugg ko. waaw Seydina Aliou nee na law tamasala lil faqru insanan la qataltuhu. mu ne ñàkk bu ma représenté woon sama kanam ci melow doomu aadama rek ma rey ko. mu ne tànk mu ngi fi rek jàmm du am.
waaw nit ñu bari ñàkk moo leen def loolu bari. yàlla na yàlla musal ci ñàkk, musal ñëpp ci ñàkk, ndax yonent bi dana ci doon muslu. waaw ñàkk moom baaxul, macha allah. ànd ak ne am na ay ngëneel yoo xam ne ku ñàkk mun na ko am, waaye day fekk mu muñ. waaye daal ñàkk baaxul, yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk. moo tax ñàkk ba nga xam ne mu ngay réeréelu di maas boppam suuf naan wal faqru nga ne fa wajat bun ak bekkoor mooy sécheresse, mooy contraire u naataange. gis nga ñoom ñëpp wal jahlu ja wal faqru fa wal jat bu ja ñëpp ñu ngi maas seen kaw ca fatxa liñ leen maase. mu ne xat ata dikk nañ wa xarakaatu rafi ta maas ka kaw mooy fatxa mooy rafa rasat sax na fii na ci ñoom itam bañ maasee seen bopp ci kaw di réeréelu yàlla suufeel na leen ba kenn bugg ko. amul kenn ku buggu réer. ci gën a réer buggut. boo ko waxoon da ngaa réer mu mere la, boo ko waxoon da ngaa xam mu kontaan. amul kenn ku bëgg ñàkk, amul kenn ku bëgg bekkoor muy contraire naataange. kon Baay mu ne de moo tax sax wax na ko mu ne fa zi lile isharatun ay junj la isa aqalta ndéem xelu nga. bu fekkee yow borom xel nga, yii ay junj la raiqatun yu sew, maanaam junj yu sew laa lay junj fii. maa ngi lay jox loo xam ne trésor bu rëy la. mu ne fal tadrima kon na nga xam, fal tadri na nga xam maa ulhimta li ma la yenkiwal, mooy liñ la jox te sonnoo ci. waaw lii nii nga koy dégg nii rek mu yomb nii, waaye jox naa la fi trésor boo xam ne dama la ko jox noonu rek te sonnoo ci. mu ne moo tax mu ne fa ziliye isharatun ay junj la isa aqalta ndéem xalu nga, ndéem am nga xel. bu fekkee ne yow am nga xel, yii junj la raiqatun yu sew. fal tadri na nga xam maa ulhimta la ma la yenkiwal. macha allah. mu ne laa yaskunu mu gën ko leeral. mu ne laa yaskunu du sax asaylu yolnge alal ajbaali ci montagne yi. mu ne bu tawee ba mu ndox mi di ruisselé, mu ne montagne bi ndox mi du taa foofu de. waaw montagne moom bu tawee rek day roogalaat wàcc si, ndax montagne ba mooy yëkkati boppam di kawe-kawelu. laa yaskunu du sax asaylu yolnge mooy ruissellement alal ajbaali ci montagne yi, wala alal asjaari du caageen garab yi. bu tawee itam newut ne ca kaw garab ya lay taade fi taxmaali ci dotteeku. taw boobu di dotteeku di wàcc mosoo gis montagne bu taa. waaw ndax dafa kawe-kawelu moo tax dara lépp lu dal rek wàcc. garab itam faree kaw lu dal rek wàcc, gisoo garab gu taa. mu ne yooyu maanaam booy réeréelu doo am dara. maanaam booy réeréelu ni montagne yi, booy réeréelu ni garab yi, kon ndox mi day dal rek wàcc dem ca xurya. mu ne laa tarda nafsaka bul gërëm sa bopp, maanaam mooy naw sa bopp, jàpp ne yow ku baax nga. waaw loolu moom ku ko def rek da ngay taxaw, ndax te pay yàlla mu amul taxaw. moom pay yàlla moom da ngay dox rek dem wala nga dellu gannaaw. ku jàpp ne baax nga rek yow dootoo góorgóorlu. moo tax mu ne laa tarda nafsaka li Ibnu Ataay waxoon ne mu ne nga ànd ak koo xam ne jaahil la, xamut sax waaye gërëmut bakkanam, moo gën nga ànd ak borom xam-xam boo xam ne dafa gërëm bakkanam, maanaam dafa naw boppam. mu ne sax ana luy borom xam-xam boo xam ne gërëm na bakkanam, maanaam kooku xam-xamam du ko jëriñ. wala ana sax aji réer yoo xam ne gërëmut bakkanam. kuy gërëmut bakkanam sax ndax kooku mun nañu wax ne dafa réer? déedéet. mu ne laa tarda bul gërëm nafsaka sa bopp, bul naw sa bopp. wala tarju bul yaakaar, wala taxsha bul ragal si wal mawla kudut borom bi mi yàlla bu ko yaakaar, waaye itam bu ko ragal. bul ragal bul yaakaar kudut yàlla. si waaxu kudut moom uhmila neenal ko. kudut moom sax olof daf ne ludul yàlla neen la, te mooy la labid woyoon rek allah kulli shay'in ma xala allah batilun, allah kulli shay'in ma xala allah batilun. ludul yàlla neen la. te ba ko waxee yonent ne wax bi gën a dëggu ci waxu woykati arab mooy bi labid wax, mooy ne ludul yàlla neen la. kon Baay mu ne ludul yàlla bul si waaxu ludul moom rek uhmila neenal ko, ndax du dara. moo tax bul ragal
bul yaakaar keneen ku dul yàlla laa tatakabbar bul rëy rëylu bul rëy rëylu waaw ndax nit rëy rëylu la mun ndax nit du ko rëy yàlla mooy ki rëy yàlla nee na kibriya u rëy sama malaan la képp koo xam ne daf koo xëccoog man rek dinaa ko damati kon laa tatakabbar bul rëy rëylu yaa aqi yow sama mbokk bul rëy rëylu mukk laa taxsuda bul añaan muy jikko bi gën a bon te añaan mooy nit ki yàlla may ko dara ngay mébét mu ñàkk ko donte yow sax doo ci jot bokkut ak li ñuy wax esprit d'émulation nit am lu baax nga mébét am loola te yow am ju ko am naqariwu la loolu lu baax la nit am lu baax nga mébét am lu baax ni moom loolu du añaan añaan mooy yow loolu mu am yàlla may ko yéene woowu ko te kooku yàlla ngay déclarer guerre waaw ataxsuduna naasa bima atahumullahu loolu sax la yàlla wax ndax da ngeen di añaanee nit ñi ci li leen yàlla jox nit ki lim am ba nga ko koy añaanee xalaatal ne yàlla moo ko jox moo tax mu ne laa tatakabbar bu rëy rëylu yaa aqi yow mbokk sama laa taxsuda waaye nag bul añaan mukk bul añaan yonent daf ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne añaan dafay lekk jëf yu baax yi ni nga xamee ne noonu la safara di lekkee matt ni nga dugalee matt ci safara bi mu koy lekk di ko lekk ba mu def ko doom sa jëf yu baax yi tam boo añaanee noonu la koy màbbee ba mu mujj doon doom du jëriñ dara kon yàlla nañu yàlla musal ci kañaan wala turaa yi bul ngistal mooy ngay def di ko wan keneen ku dul yàlla maanaam yow daal loolu ngay def bëggoo ci dara lu dul nit ñi gërëm la rek waaye yàlla taxul nga koy def loolu itam bu ko def te loolu yonent daf ne mooy bokkaale bu ndaw bi wala turaa yi bul ngistal bal li fi nekk uqsuda jublul ilahaka sa borom yow jublul sa borom rek lépp looy def jubli su sa borom bul ngistal mukk wal kibru léegi nag rëy rëylu bi mu la waxoon ne bu ko def mu andil la nag yoo xam ne bu la ko yàlla xéewalee mun na la jural ngay rëy rëylu mu la yee ci loolu nag mu ne wal kibru rëy rëylu imma bi ulumin nit yàlla mun na kaa jox xam-xam ba mu rëy ci loolu ku ko def rek mooy dang duut seedu may yàlla yi boo xamee ne xam-xam moom al alimu yàlla mooy alimu mooy ki xam kon keneen xamut ku dul moom sax da kaa wax xam nga bim ne asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun mu ne léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk mooy li bon ci yéen léeg-léeg ngeen sib dara fekk mooy li baax ci yéen ndax yàlla xam yéen xamu leen waaw li malaaka yi waxoon subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana sell ñeel na la ñun xam-xam amuñ ko lu mooy loo ñu xamal rek te loolu xam nga sax xam-xam bu fekkee ne ci xel lay jaar te xel day xalaat yooyu yow di ñëw ci yow fu mu jógee loolu rek mun na yar doomu aadama bi xalaat yooyu boo xamee ne yow jógewut ci yow amul kenn kuy contrôler ay xalaatam kon nga xam ne kon xel boobu nga xam ne ci la xam-xam di jaaree sax yow contrôlé woo ko kon kañ bàyyi loolu la lay yee mu ne rëy nag imma bi ulumin benn ci xam-xam aw nasab wala askan nga bokk ci askan bu nit ñi ne lu rëy la te loolu nit ñi rek ñoo ko jàpp mu ne yàlla dina wax ci bés penc yéen a ngi doon wax ma noppi tey nag noppi leen ma wax maa ngi leen doon wax ne li foor ki gën mooy ki gën a ragal yàlla yéen ngeen di wax diw doomi diw tey nag fii ana ñu tedd ñi aynal muttaquun ñi ragal yàlla daal mooy ñi tedd inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla nit ñi nag dañ bëgg ay askan yooyu waaw nga demee sax loolu foort fa yàlla te wa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalun yàlla nee na buñ walee buftu bi bés boobu iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum askan yi
duñ ko konteeti duñ laajtante askan bi kii doomu diw la kii giir gi la bokk moo tax nit dafa fonk lim doon kii naan séeréer piir la olof naan olof piir la waaye yooyu du lu foor li foor daal mooy ki ragal yàlla li foor daal mooy ki gëm yàlla gëm gu mat di ko jaamu yàlla yooyu la konte waaye yàlla konte wut ay séeréer ay joola ay njaago yooyu yëpp li ci yàlla jublu woon rek mooy li taarafu waaw moo ndax moo waxoon inna xalaqnaakum min zakarin wa untha dama leen bind ngeen tukkee ci góor ak jigéen te mooy Adama ak Awa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila ma def leen ay peuple ak ay tribu ngir lan ndax ngeen di xeex ndax ngeen di noonoo ndax ku ne di tiitaroo askanam déedéet li taarafu ndax bu ngeen utee wutoon noonu du ngeen mun a xamante li taarafu ngir ngeen xamante rek kon utee xeet yi loolu day tegtale kàttanu yàlla waaye itam day li tax yàlla def ko moom wax na ko mooy ngir ñu xamante kon askan yooyu Baay sax moom dafa waxoon bind na ay taalibeem ci Mauritanie yëgoon ne ñu ngi wax affaire askan kii naan fii laa bokk mu ne wa ka annana nufiqa fi suuri indana mu ne ñun dañ mel ni wal nañ buftu bi te alquran moo ne iza nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalun bi ma waxoon léegi mu ne ñun nag dañ mel ni wal nañ buftu ci ñun fa rafanna al alwaana wal ahsaaba mu ne loolu nag dañ koo def ñu yëkkati nañ couleur yi seetatuñ kii dafa ñuul kii dafa weex seetatuñ askan yi fa rafanna al alwaana wal ahsaaba lu tax ñu koy def nag ndax loolu dañ koy def ngir ne dañuy daane teraanga ay nit déedéet mu ne firaaran min qawlihi dañ koy def rek ngir daw la yonentu waxoon Abu Zarrin ndax Abu Zarrin moo xool Bilaal rek ne ko yab na sawda yow doomu nit ku ñuul gi yonent bi Abu Zarrin waxee loolu Bilaal yonent ne tafassaahu mooy li français di wax le vase à déborder maanaam li nga wax nag ëpp na mu ne ko ayartahu bi ummihi ndax yow da nga koy ŋàññil ci yaam ji nga xam ne nit ku ñuul la innaka amru'un fiika jahiliya yow kat nit nga koo xam ne ba léegi jahiliya muy réer ga nekkoon li jiitu lislaam yow ba léegi ci lool nga ne kon képp koo xam ne yaa ngi xool nit ñi ngir seen askan ba léegi rek yaa ngi ci jahiliya loolu la yonentu wax waaw di oote ay askan naan fii laa bokk ak yooyu yonent nee na da'uha fa innaha muntina bàyyi leen loolu médd nag lu xesaw la kon yonentu loolu moom fa yàlla foor kon askan yooyu li gën a wóor daal mooy askanu ci say jëf yu màgg askanu ci ragal yàlla aw zumarin wala mbooloo itam topp la loolu mun naa jëy nit lool loolu mun naa jëy nit ba tax nga réy-réylu mbooloo topp la aw fi'li taatin wala jëfu topp yàlla wala yow mun ngay topp yàlla ba sa bakkan wor la mooy la ma waxoon ci dars bi weesu yow booy topp yàlla bakkan bi mun na laa war ba tax nga dem ba fas ne yow ñi defut li ngay def yaa leen gën te bu boobaa fàtte nga ne yow loolu yàlla moo la ci xiir rek loolu du xel sax moo ko nangu yow ku lu baax yomb parce que da ngaa màggee ci environnement boo xam ne def fa lu baax day yomb yow environnement boobu da nga kaa tànnal sa bopp yàlla bu ko neexoon mu màggale ci environnement lu baax sax doo ko xam kon bu boobaa fooy jubee kon jub gi nga jub moom yàlla moo la ci jubal wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind ak seen jëf yow ni ngay bindee télé bi defar commande boole ko moom sa jëf ji itam yàlla gannaaw bi mu la bindee ku nekk dafa am jëfam joo xam ne yàlla ko bindal kon nga fi'l taatin itam gannaaw xam-xam ak askan ak mbooloo ak jëf fi topp yàlla ak nashab ak alal am alal itam mun naa tax nga réy-réylu waaw léegi nag bàyyi mu ne yooyu moom bum la war mukk mu ne fi'lu taatin boobu mu firil la ko mu ne
dem ba jàpp ne yow jëf yu baax yo ngay jëf moo tax na nga jàpp ne yaa gën nit ñi mu ne maasiyatun mooy yàlla boo xam ne jaam bi def na ko mooy yàlla amul benn bu baax waaye maasiyatun mooy yàlla tuurisu boo xam ne day donnloo zullan toroxtaange koo xam ne dafa def bàkkaar waaye mbir mi métti na ko ba fa lay jaaree sax jub ba faw mu ne boobu moom mu ngi yëg nim toroxee ndax mu ngi mooy yàlla mu ne xayrun loolu moo gën wa taatun topp yàlla tuurisu boo xam ne day donnloo kibran rëylu charrun mu ne xam mooy yàlla bi nga def waaye nag loolu da nga ciy jógee tuub yëg sa toroxtaange mu ne loolu lu baax la waaye topp yàlla bi nga xam ne daf lay donnloo rëy da nga ciy jëlee rëy charrun lu bon la ndax yàlla ne rëy moom sama malaan la ku ko xëccoog man ma dammate la waaw kon léegi nag mu bi ñëw beneen buntu la léegi nag yooyu mu wax yëpp da lay wax nag lu la ciy musal waaw lu la ciy musal mu ne ànd ak sëriñ bu xam yàlla nga dëppoog moom moo lay musal ci yooyu yëpp moo tax kon daal kon dars bi tey bàyyi da lay wax loo yi ngay moytu buñ ko tënkee mooy ne waxoon na ne na nga ragal yàlla na ngay toroxlu ndax du ci toroxlu goog doo ci toroxee mukk mu ne xam-xam biñ commencé suuf ne ilmun yàlla yëkkati na ko ba ñëpp bugg ko alxina koom biñ commencé suuf ne ri yàlla yëkkati na ko ba ñëpp ko bugg ko wa xisbun naataange biñ commencé ci suuf ne ri yàlla yëkkati na ko ba ñëpp bëgg ko jahlu biñ commencé ci kaw ne ja muy réer yàlla suufeel na ko ba kenn bugg ko wal faqru biñ commencé ci kaw ne fa yàlla suufeel na ko ba kenn bugg ko wa jat bun ak bekkoor bañ commencé ci kaw ne ja yàlla suufeel na ko ba kenn bugg ko mu ne yii nag ay junj yu sew la yoo xam ne maa ngi la koy jox te sonnoo ci mu ne waxoon na ne ndax buy taw li tax loolu buy taw du taa ca montagne ya garab ya waaye day dem keñ ci xur yi kon ñii suufelu ñooy am xam-xam ñii suufelu ñooy am teraanga mu ne bul gërëm sa bopp bul naw sa bopp mukk bul yaakaar bul ragal ku dul yàlla keneen ku dul yàlla sax jàppal ne kooku moom li Baay waxoon amut sax bay am dara mu ne bul réylu yow sama mbokk bul añaan waaw jikko yu bon yooyu yëpp la lay limal mu ne bul ngistal jublul yàlla rek ci sa jëf mu ne réylu nag lii moo ko mun andi xam-xam waaye bul fàtte mukk ne xam-xam boobu xéewal bu la yàlla joxal aw nasab bu dee am nga askan boo xam ne kawe na te nit ñi rek a jàpp ne lu kawe la waaye askan gi kawe mooy askanu ci ragal yàlla mu ne loolu itam bum la réyloo bu dee am nga mbooloo bum tax nga rëy bu dee yaa ngi topp yàlla bum tax nga rëy bu dee am nga alal bum tax nga rëy ndax mooy yàlla goo xam ne danga ci jëlee toroxtaange loolu lu baax la waaye topp yàlla goo xam ne danga ci donnoo rëylu loolu moom lu bon la kon loolu la ñu bàyyi andiloon tey muy dars boo xam ne comme téere bi yëpp bu am solo la kon dañu ñaan rek yàlla may ñu dégg ak topp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin